ñu ngi nuyu mbokki taalibe waa Touba Kane TV fii ci Magalu Touba kër Cheikh Ahmadou Kane di leen jaajëfal bu baax a baax di sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant a Cheikhul Khadim li nga xamante ne mooy borom màggal gi nga xamante ne mooy borom cant gi wax ne fas yéene naa sasal yàlla ak cant goo xamante ne la ko dale ci aadama bu fii dootu leen gis cant gu mel noonu waaye li ko dale fii ba yowmal xiyaam kenn dootu gis cant gu mel noonu ci bis boobu lañ nekk mu ne ashkuru shukra muhibbin lam yura xattu li xayri wa li xayri lan yura ci bis boobu lañ nekk nag ànd ak waa commission culturelle bi nga xamante ne ci daayira Safinatul Aman ñun ñoo koy taxaw saa soo xamante ne jub nañ màggal gi di ko ànd ak jëwriñ yi nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Guèye ak soxna Mbenn ak Serigne Saliou Njiliw ñuy taxaw wàllu commission bi nga xamante ne mooy culturelle exposition bi di ko waajal saa soo xamante ne jub nañ màggal gi ñu ci fas yéene di ci waxtaane ay thèmes yoo xamante ne yu fasantikoo la toll ci juróom ñetti at ci ren ñu ngi koy taxawal tey nag tomb yi nga xamante ne gaaral nañ ko fii di ko ànd ak mbokki taalibe yi andi nañ ci lu mel ni sëriñ bi ak gànnaar bi mu nekkee gànnaar ak la nga xamante ne xew na fa ci wàllu xar baax ak ya fa xew ak lam fa bind ak ci lu bëree bëri waaye thème bi nga xamante ne mooy thème général bi ci kër sëñ Modou Kane dañuy def it saa su at mu ñu dugg dinañ andi benn tomb ci kër sëñ Modou Kane tey liñ leen ci andil mooy mag ñi nga xamante ne ñooy cosaanoon di ànd ak sëñ Modou Kane ci màggal gi nga xamante ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mag ñi nga xamante ne ñooy wasaabixuun saabixuun di ànd ak mag sëriñ bi ci màggal ga daan ca ànd ak moom ci taxawaay ba ak pëseef ba moom lañ andi woon ngir gaaral ko ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci daayira bi ngir ñu mën a jàngat ca mag ñooñu andi nañ ci it ci fi jamono toll ak ni nga xamante ne kenn ku nekk xam na ko ci wàllu tawat yi nga xamante ne maam te sëriñ bi nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool lépp loo xamante ne wax na ko ci màggal gi te ñu war cee taxaw loolu andi nañ ci ay tomb waxtaan ko ak mbokki taalibe yi bokk na ci tomb yooyu liggéey bi nga xamante ne bu ko ñor la ci wàllu université bi loolu it lu andi nañ ko ngir gaaral ko mbokki taalibe yi waaye bokk na ci it suñu chaîne bu mag bii nga xamante ne ci lañ may laaj mooy Touba Kane TV bokk na ci gaaral gi nga xamante ne andi nañ ko fi ay tomb yu yaatu kon xam naa andi nañ ci jumaay Touba Kane xam naa lépp luñ ci fàtte rek sama naataango bi dina ci tënk andil ñu ko ci leeral yoo xamante ne yu am solo kon ñu jox sëñ Cheikh moom mu tënk nuyoo bismillah. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax kon tur bi Serigne Cheikh Guèye la bokk ci ñi amal gëstu yi ci jotaayu gëstu wala commission culturelle bu daayira Safinatul Aman kon comme ni ko jëwriñ Cheikh Ibra leeralee gëstu bu ren bi ñu jotoon koo tënk rek ci mag ñi nga xam ni ñoo doon taxawal liggéeyu màggal Touba. mina seytaane jëm bisimilah inna waliyallah jërëjëfati Serigne Touba jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina jërëjëfati Serigne Cheikhouna Kane suñu bunt Serigne Touba mbokk jullit mbokk taalibe ñu ngi leen di siyaarawaat baax di amaan mbégte bu baax a baax ci tàbbi gi ñu tàbbaat si kër gi mel ni nëgë ni daaw rek ñaanoon nañ ko suñu borom defal ñu ko ñu ngi ko ci santaat baax di ko ñaan ñu fekk ko ay déwén yu bare ba tawat gi nga xamante ni moo lëmbee adduna bi
suñ borom jëlee ko fi ba faaw te bañ ko fay indiwaat. mu mel ni sëñ Xaadim laaj boobu nga ñu laaj ci wàllu màggal gi ak wàccaay bi mel na ne xam naa niñ daan def rek defati nañ noonu waaw léegi nag suñu jëwrin suñu lépp Baye Moune Ndiaye dañoo yónnee woon boole ñëw ab tànkam ak loxoom ak lépp muy Baye Sall xam naa dañuy jël kàddu gi rek di ko yemale foofu jox ko sëñ Saliou Ndiaye Baye Sall mu motal li si des xam naa moo ñu koy gën a miin daal bu soobee yàlla. mbokki taalibe ñoo ngi leen di siyaar bu baax te di leen balaax te di leen balaax ñaan suñu borom subhanahu wa taala ba ñu jégal di ñaan it bis bii nga xam ne mooy bis bi Sëñ Tuubaa woote woon ni ñëw sant la ko suñu borom yàlla na noonu nangul ñu yàgg koo def te luñ ci def mu nangul na ko. ni ñu ko waxee rek sëñ bi moom dañu woon moom nañ ñëw sant li ma yàlla ci li ma yàlla defal mu mel ni daa waxoon ni li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem xeebu ci ganaar waaye nëwu ci gëléem kon mu mel ni kattanu nit ki fu mu toll rek mën na koo sant suñu borom. mu mel ni nag fii ci kër sëñ Modou Kane dañoo ne ci waajtaayu bis boobu nga xam ne nii ko jëwriñ ji waxee léegi rek nga xam ne moom ganaar yaa ngi ci biir xar yaa ngi ci biir ba ci nag yi ba ci gëléem yi nii ngeen ko gisee mu mel ni loolu lépp ci waajtaayu bis bi la. kon nii nu ko xam ne ni nu ko laq rek ni ko sëriñ bi bëggee woon yàlla na nu ko nangulee noonu ban def ci lu kaw njort ñu mel ni dañ fay teewal sëñ Mun Jaay mi nga xam ne mooy jëwriñ ni daayira Mujaahidiina bu Tuubaa Géejawaay moom it xaw a am tuuti ngànt xam naa oto yee ko téye mu yónni woon nag ñu ñëw jiitu sil ko bu ko defee indi xéewal yi moom itam ñi nga xam ne moom it dañ koy barkeeloo ci bis bi mel na ne loolu moo ci sunu kàddu ndax moom mooy jëwriñ ji mooy lépp mooy tànk sëñ bi nun moom dañu yónni rek ñu dem ci ñëw waaye nu ngi ñaan daal suñu borom subhaanahu wa taala moom yàlla na ñu dimbali ci feebar bi ba bu ñu màggalee ba noppi moo ànd ak moom te dem ci barkeb Sëriñ Tuubaa waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw comme ni ko bokk taalibe bi waxee suñu kilifa yi wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo lool comme nii nu gisee jur gi rek tàmbali nañoo wàcc fas yéene waajal bisu suba bi di ñaan yàlla yàgg noo may kattan ak wér ak fekk ak tal yàgg ko taxawee at yu bare dem ba suñuy sët di ko taxawee barka borom Tuubaa ndax lii moom mbégte la ci mboolem julit àdduna sépp mbégte la foo dem ci àdduna bi ñu ngi fay taxawal bisu Sëriñ Tuubaa bii kon rawatina waa Sénégal lii nag mbégte la sant yàlla bu baax tey ñaan yàlla may ñu fekk ak tal ba nu yàgg ko teewe at yu bare barka borom Tuubaa barka Sëriñ Seexuna Kan ñu ngi fii ci kër Serigne Modou Kane ci màggal gi tey la 17 safar ñuy waajal 18 safar bu baax di waajal màggal gi bu baax a baax soo ba léegi ñu ngi ci liggéey bi tooguñu benn yoon jigéen ñi tooguñu góor ñi tooguñu gaa yi yëpp ngi liggéey kenn ku nekk yaa ngi bay sa waar ci kër sëñ bi ñuy ñaan suñu borom nag ñi fi teew ren yàlla nañoo fi teew daaw déwén ci barki Serigne Modou Kane ci barke Serigne Cheikhouna Kane suñu xol sedd na ci ñëpp wax dëgg yàlla tey 17 safar la suba muy 18 safar kon màggal gi des na ñuy takkuwaat rek di janjuwaat bu baax a baax di soññu mbooleem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi jigéen ñi ak góor ñi ñu gën a takkuwaat te xam ne liggéey bi des na waaw incha allahu rabbi kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki Touba Kane TV bu baax ci seen taxawaay ci liggéey bi di sant yàlla di julli ci yonante bi di sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool tànn ak wér ak Serigne Cheikh Jëm Fall ak sunu wasila Serigne Cheikhouna Kane ak mboolem waajuram yëpp rek Serigne lay sëñ Abdoul Karim ak maam Ibrahima Kane ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Kane gépp di leen wax ni comme ni ko jëruñ ji wax rek ñu ngi fii ci kër sëñ Modou Kane Touba ci bisub 17 safar bi nekk ci waañ bi nga xam ne moo ëmb liggéey bi di cuisine bi nekk ci liggéey boo xam ni dañ koo tàmbali fas ko yéene yàgg di la ci alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan yàlla rek mu defal nañ ci tawféex comme niñ ko daan def rek ñu def ko lu gën a kawe suñu njort bien vrai que tey ni ñuy màggale wute naa bu baax ak niñ daan màggale ndax tey li nga xam mooy matuwaay yi nga xam moom lañ jël ci tawat ji nekk ci àdduna bi
daf ci bokk ci masque yi nga xam moom la ñuy takk ñu ci soññ suñu bopp di ci soññ ñëpp rek ndax jëwriñ yi boobu ba léegi tooguñu ñu ngi ci soññe bu baax a baax jëwriñ Ayoba Gueye ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp ñu ngi soññe mbokki taalibe yi ngir ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax lu mënta ñàkk la daal lu mënta ñàkk la contexte bii tey moom la ñu war a màggale dégg naa ci benn borom magum murit mu ni màggal gu ren gi màggalu murit saadix yi la man mi di wax ak yéen amoon naa ngàntul bañ cee teew waaye dama doon bu ma doon dee sax naa teew ci màggal gi ndax ni mu demee la dañuy wane suñu cofeel ci sëñ Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam moo ëmb àdduna bi ci lépp rek di ñaan yàlla suñu borom mu def ñu dëgg-dëgg taalibe ñu dund ci te dee ci incha allahu taala di gërëm suñu jëwriñ bi nga xam moo jiite liggéey bi section Safinatul Aman ci topp ci ginnaaw sunu maam Moussa Gueye di Serigne Ayoba Gueye ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ak sëñ Mour Diop ak Cheikh Ibrahima Gueye ak sëñ Cheikh Mbacke Njëriw ak soxna Fatim Diop mi ñu dendal soxna Fatim Diagne jëwriñ ak coono bi nga xam dañ nañ ko lépp ci liggéey bi daal yàlla bu mu neen yàlla nañ suñu borom nangul ci barke sëñ Touba Xaadimu Rasuul ñi ngi tënk kàddu yi baax a baax di ñaan suñu borom mu defal na tawfeex. ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant Serigne Touba bu wér ci bis bii nga xam ni da koo woote te ni kat bis bii saa su ñëwee na ngeen ma santale yàlla suñu borom yéen mbokku taalibe yi ñoo ngi sant nag di ñaanal sëñ Modou Kane bu baax a baax yàlla yokku leeram di ñaanal njabootam gii mu fi bàyyi yal na leen fi yàlla bàyyi ñu gudd fan am wér ak wérle gis ngeen liggéey bi nii mu tëralee ñoo ngi nii ci waañu daayira Safinatu Amaan bu Dakar sant nag bu baax a baax di ñaan yal nañ fi teewaat ay ati at di ko màggal ba suñuy sët di ko fi màggal ci barke Sëriñ Fallou Mbacké ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp képp ku liggéey rek li naan ku ñàkk jariñu lu waay def sa bopp rek waaw nan ñaan ñëpp rek. leen di ziaraat waa daara ji yëpp di leen jox seen wàccuwaay waaw màggal gi comme ni ko soxna Bintu Diaw waxee muy sunu jëwriñ ci liggéey bi ak jëwriñ Fatim Diagne mi ma dendal waaw ñoom ñëpp jàpp nañ ci liggéey bi waaw gis naa ni bañ fi ñëwee ba léegi respecté nañ mesure barrière yëpp ñëpp ñi ngi takk max gants yi tamit ñëpp ñi ngi koy takk gel yeeg yëpp bàyyiwuñ dara. kon nag màggal gi moom gis naa ne moo nekk màggal gu dàq si màggal yi ñu sa màggal yëpp. muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jam'an wal hadaaya muhdiya asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw man la Modou Diagne nekk taalibe ci kër sëñ Modou Kane bokk ci waa Axlu Café tey nag ñu ngi fii ci waañ bi si bisu 17 safar bi di waajal 18 safar tàmbali suñu màggal depuis samedi waaw ñu ngi nii nag di segg café gi comme niñ koy defee chaque année waaw yoru wàllu café gi ci nekk benn pàcc ci waañ bi di segg café yi di ko jox mbokk taalibe yi fi nekk waaw di ko tàmbali saa yu ñu xëyee di ba jëm guddi waaw saa yu ko mbokk taalibe yi yittewoo rek ñu ñooy segg café gi ñuy barkeeloo waaw ndax loolu mooy suñu waar ñun ci waañ bi loolu mooy suñu waar ci waañ bi waaw di sant nag di sant Sëñ Tuubaa bu baax di ko sant bu baax ndax chaque année niñ koy defee rek waaw ren nag tombeek am mbas mu wàcc ci réew mi ñu ko naan coronavirus waaw sëñ Mountakha joxe ndigal pour ñu jëfee ndigal li waaw maanaam di takk ay masque di respecter mesures barrières yi waaw ñun nag ñu nekk ay murit waaw ndem sëñ Mountakha moo ko joxe rek dañ koy jëfee dañuy takk masque yi waaw di raxasoo ay gel respecter mesures barrières yi waaw di sant sëñ Tuubaa bu baax nag di sant sëñ Tuubaa bu baax. lam yarmuna wal Mustafa